Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit mi ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. lii ñu bëgg a def nii ba wóor na. lan moo ci nekk lii kay yaakaar naa amul benn problème man maa ko moom di. ba doo ci am benn problème ni jaay. yaakaaruma ko nag waaye nan dem moom. salaamaaleykum. aleykum salaam. sang bi na nga def. waaye bii mi ne bari gën a baax. waaw waaye xoolal aas yi. yow lu si yoon ci aasi jàmbur. waaye bu ma gisee aas yi baax dama ko xoolal mi ne bari bu. yow kon moo la wax kii Minabar la. kon yaa ngi ni gàddu sa pelle mel na nga ci côté foos nga naan ma doon ngacc ci foos. non moom nga mën ruud. len nag naa la ko xamal. waaw man ngacc ma foos gasuma. kër gii. waaw man maa ko moomoon. waaw dama koo dondee woon ci sama baay. waaw. bi ma koy jaay. waaw am na loo xam ne damaa umpoon. waaw. waaw déglu ma rek dinaa ci ñëw. daa am loo xam ne damaa umpoon. waaw sama baay. waaw daa am lu mu fi suuloon. waaw waaye bi ma koy jaay xaw ma ko woon. waaw yow laay déglu rek. bi may xool ay kayitam bërki démb
laa gis ne daa am lu mu fi suuloon. waaw loolu nag laa ñëw bëgg koo sulli. sulli fan doo sulli fii dara nga fi du sulli. nga ne ba nga jaayee kër gi nga perte sa lépp. yow man maay ki koy sulli. doo ko sulli sëñ doo sulli peel. doo ko sulli laaw. dama koy sulli yow amoo fit yow. yow sa kër jàmbur naa ne ci kër gi lan la. xanaa kii ñëw nii gàdde ak peelam. ànd ak tamaate ñamam ji ñoom naan day sulli fii. yow osé woo rek. kër jàmbur nga ne danga fii gas. yow réglé te nga mesurer say parole yow xam nga sa bopp. réglé sa peccum yow ginaar kii laay waxal. moom mi yor peelam moom laay waxal. lii di coowul jigéen. góor a koy lijjanti yow dama laa woo ne la gunge ma. dama ngeen wooy sa nijaay mu ñëw lijjanti problème. xamal la laa bëgg nga xam ko dama koy sulli. sëñ bi fii doo fi sulli dara nga fi du sulli ba nga kër jaay kër gi nga perte lépp bi nga jaay kër gi jaay nga lépp waaw bu fi fekkoon silib sax moo woon ci biir kër gi nga jaay ko perte nga. waaye yàlla dogal na bàyyiwuma fi silib waaye leen dinaa la ko wax maa ngi dem maa ngi dikkaat. boo demee ñëw fekk ñu fi borom kër gi. waaw baax na loolu maa ngi dem waaye lii moom dinaa ko sulli. muy wattar yi mel ni góor wat ba ngi boo ma dooree sa pel ba xam de jugal fi waaye jugal fi aw sa kanam gi mel ne baraadab day ñàkk fayda ba dee xool ko waaye atul fii mu naan fii waaye di ba dee mu naan damay fu sulli boo fu sullee ñu wulli la ba ngoon. ma say ñëw na tey dëggal yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib nu mu tuddati Habib produit mii yéen ñi jóge côté Pikine gi dangay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag boo ñëwee fii boo laajee Habib produit ñu woon la boutique bi yow mi jóge nag côté yombol gi arrêt jàkka ji ngay wàcc topp tali boobu noonu nga dugg foo laajte Habib produit bi ñu won la ko ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba si garage bu bees bi foofu ngay ñëw si wetu station Oryx bi station Oryx bi foofu ngay ñëw boo ñëwee ñu won la boutique bi lépp loo fi soxla am na fi même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba. déedéet am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot waa Touba. ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko ndax man sama ndey mi ngi bawol mi ngi bawol te bu dee foofu dootuma yónnee damay bàyyi rek mu dem jën foofu ma jox ko numéro téléphone bi mu venir ko foofu. te loolu nga xam bagage yi am fii moo am fee. waaye bagage yi am fii moo am fee. jox ko numéro bi. jël numéro bi nekk Touba. waaw mën nga ko jël 77 352 38 09 38 09 waaw numéro boobu boo ci wootee. waaw mën ngaa jot waa Touba. ma say ñëw na tey dëggal dangaa mën a dox luy xew ci koñ bi doo ko yëg temps yi moom jël nga xew yi. waaw nu may def xew bi kat ci la kaa yi génn. dégg nga man maa ngi kaa rek laay toog. ay li ma la amee ci ay kaa. waaye ma sëy ni xam naa ne moom yëg nga ne tuxu kër ñaw maa ko yéene. bàyyi daal maa dem kër. yow kër gaa nga ndaw jabar ji moom dem na maa ngi fa fekk kii jabar ju ndaw ji nogay man di maa fa nekk naa ma xiyaar dégg nga ma ne ko fii ngeen dëkk léegi. xaaral fi ngeen dox di xool kër gi yow di ko nit laay. nogay daf may rey man nogay. yow bay ma sëy ni mi taay pauvre na de. xanaa massage doxatul. toog fu kër. ñaaw. maanu yaare jam. ma ne ko kii wele maanu yaare jam. rek ko nii na ngeen def ay waay doom naa leen. ñoo la raw. sama sor jongo ma na. man a dëgg yi lay def ak yeneen. yéen a xewle nag ku xewle ku ne. waaw sa moome waaw na ngeen def yow nag di ñëw ci langue gi. yow dañu lay bëgg di invité waaye yow dag ñuy daw. déedéet man daw ma leen de yow man may fokoseer man yooyu bëgg a ju man di xoolal déedéet may invité man yii moo may dundal. yii moo may dundal réer damay faj man. ana ngooñ nag nu mu def. bàyyi ngooñ moom de fan yële dafa demoon Gambie. Gambie de la dem dafa am ay almasa yu mu dem tekki ji foofu lu ngeen di tapante ni. Gambi ban Gambi Dakar wala Gambi. dëggantaan gi. bu Adama Baro. Gambi bu Adama Adama mi ngi foofu walla ma ne ko ma nga foofu. Baay ngooñ nag. mi ngi Gambi bu Maguette Baro. Gambi bu Maguette Baro. waaw. ab jongama. Diriyanke Maguette boo ko déggee diriyanke bu ne fa. diriyanke la waaw diriyanke. donc ngooñ dafa bëgg saaru diriyanke yooyu. moo ko fat nag. Géejawaay gi nii soo déparé Sëñ Assane. waaw. tout droit tali bi ngay njëkk a jot benn première koñ bi te mu am kii bi rek kii bi restaurant bi ne ci buntu bi. waaw.
foofa la bàyyi ngooñ ne diryanke baa ko fat ma ngay joñulu ay ginaar waaye ndaw Samba ña ngay spaghetti ña ngay sax macaroni gi nga gën a bëgg dégg naa neem sax da ko ci rax sarab loolu xale bi ko topp xool di gën a dee mooy du wàcce lal bi bàyyi ngooñ dañ koy wàccee sang diw suñ ko diwee ba mu rafet solo ko yére moo ma yor kay ngooñam ngooñ daa rat na koñ bi rat ma maison bi jëmbur diryanke ngooñ daa la mën nag xanaa dëkk bi yëngu na dëkk bi wàcc na di ngooñ jee nga fa loolu maa koy lijjanti doy nga ma ci man maa koy lijjanti xoolal dem fa ngooñ xoolal loo ko xamal rek yàq ko na koñ bépp génn ñëpp déggoo li ma la wax bu ngeen déggee sapong wii pong xam ne maa yëngal gisem yow mi maay dem di jàpp kër gi laay jàpp ci boppam ne ko déjét ba mu nekk sa kaw ma teg ko ne leen def leen dung waaw li ma bëgg nag abalal la ngir yàlla rek fotool ma ko suñu page Facebook dañ cee gëj a publier fotool ma ko na sa xol seet di nga fot yéen dootuma fi jekk maa ngi dem tañaw bu ma dellu see mu gën faa neex maa ngi dem tañaw waaye yow lii de kenn duñu ko nettal man lii damay dem làqatu di ko seetaan déedéet làqatu kii bu la nee dinañu yónnee photo yi nuy fi dañuy toog mu yónnee ñu publier dëkk bi yëngu gooñ dinaa ko yàq doo ko yàq lu ma ko bëgg a wax yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kocc la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo ma yor kay koor la ñuy waaj Baye Masseye ñëw na tey mu bégal leen Baye Masseye ñëw na tey mu bégal leen Baye Masseye ñëw na tey mu bégal leen Ramadan ci Baye Masseye woor ci Baye Masseye Ramadan ci Baye Masseye woor ci Baye Masseye boo wooree ba ngoon balaa ngay ndogu da ngaa war a wóoral